221. Diaspora 221. Pour retrouver toutes nos informations à chaud comme à l'accoutumée, tapez www.diaspora221.tv et optez pour des informations fiables et vérifiées. ak Nabou Dash toj ngeen réseaux sociaux yi. bul boole lu bokkul. lu ñu wax ak lu ñu gisam lu ñu benn c'est diamétralement opposé mu ngi mel ni Angleterre ak pomme de terre. yéen ñaar luy seen problème. non man awma problème ak Nabou Dash moo am problème. ban problème la am. xam nga bëgguma ci woon a duggaat sax. non il faut ñu wax ci parce que dañoo gis yéen ñaar ku nekk def sa vidéo. parce que nit ku dof yow boo wéree as tuut kii dof yor ay garabu gardinaal di ko naan bu waxee nga ne danga koy tontu bu boobaa nga woyadi ni moom. mais déjà yow tontu nga ko. tax ma tontu ko. man yëguma woon dañ maa yónnee vidéo bi di ma ko yónnee waat na bu xool ma ba mu neex ko ba seppali ma ñetti weeru maam yaar ma lëlu kenn gisuma kenn dégguma kenn xamul ci lu ma ne kenn gisuma ci réseaux sociaux bu ma ci duggee bu ma nit di yéegal ci live am sax damay wàcc ne pat seen patron yi xam na ko woo na ma ba sonn ma bañ amul journaliste bu ma wool ma bañ na bu jékki-jékki nee na kilifa sëriñ daara yi lay xas benn réew ak xamadi ak ndof weesuwul yow Nabou Dash sëriñu daara tey jii Sénégal tey bu ñu demee tey ba am fi liñ fi am gannaaw yaa ñu tam sëriñu daara. mais Nabou daa am lu mu doon dénoncé. may ma buy dénoncé benn pommiteur bu nëb bu mu tax nga jël saako bi yëpp nëb loo ko nar koo sànni. nee na am na si moom daa am ñu mu cité. après am na si la wax mais bi muy wax ba saaga yéen ñëpp déglu ngeen gis nga ñun bu ñu doon ay naafiq yàlla dëgg la bëgg. kon yow pour yow plainte bi ñu ko def c'est normal. c'est très normal lu dul plainte instant dama xamul procureur lu muy xaar pour jëriñ ma avocat ñaf ko ci kaso bi ndax Nabou Dash waru génn ci biti parce que Nabou Dash dafa xotti ormay Touba xotti ormay Tiwaawan xotti ormay Njaasaan xotti ormay fii nu mu tudd Yoof xotti ormay Medina Baye xotti ormay kër Umar Fuutiyu Taal ndax tey jii ñoom ñi représenté li nga xamante ne mooy diine gi yëpp ay doom daara lañ doonaat ay sëriñu daara kon bu demee bay wax benn mooy mbir mu nekk ci yoon di ci liggéey Nabou am na loo xamante ne doonte wax nañ ko te bu nekkee ne moom docteur bu mu wax moo ko wax parce que man Nabou ay xam ne du ma ko dóor sama doom. lan moo tax Nabou day fen suba ba jant soox dem te du noppal ko Nabou moom verbe fen moo ko conjugué au présent tey ko te bokk koo kenn ndax tey jii bu nekkoon ne Nabou lu mu wax dëgg la ay photo la wane ne am na koo xamante ne da koo tëdde bi muy am 4 ans ba bi muy am 14 ans am koo xamante dafa mujjee dee sëñ ba jël ko suul ko ci biir këram. mais gis nañ fi ay fee yoo xam ne gis nañ fi ay sëriñ daara ya nga xam ne violé lañu ay xale yu ñu doon jàngal gis nañ fi ay sëriñ daara ya nga xam ne dóor nañu seeni taalibe yu ñuy jàngal ba ñu bëgg a dee am na ci koo xam ne sax ay bakkanam dafa rot mais dooree déjà ci côté boobu Nabou elle a raison quelque part. waaw dama ne la fii si ba seen secteur yi yeneen ak yeneen fan moo amul viol dama lay laaj loolu day war naa mën a tax ma taxaw mën a journaliste yëpp ma dugal leen ci benn saako yàq leen fii jàngalekat yi ñi nga xam ne ay enseignant lañ amul ay viol loolu war naa mën a tax ñu jël jàngalekat yi dugal leen ci benn saako fii nii ñi doon def miss xaw ma miss labado bii kañ waxoon nañ ko violé loolu war naa mën a tax ñu jël miss yëpp wala ña doon organiser ay lii la loolu war naa mën a tax mu jël ñëpp dugal leen ci benn saako fii nii am na ministre yoo xamante ne nii bu njëkk ba war naa mën a tax nga jël ministre yëpp daf dugal leen ci benn saako ba ñu ma de nit ku def lu ñaaw ñu ko war a dénoncer mais nag na yem ci kooku mais bu laaxaale ñëpp parce que tamit nañ wax ci dëgg. jamono gi toll na foo xamante ne Sénégal gi ba ci man sama bopp yoon sax waruma mën di seetaan léegi may toog rek di jël lu ma neex rek di ko teg ci deru nit nañ wante dëgg Nabou nag réewande da jotu ko ndofte la ku dem bay naan gardinal benn matin benn midi benn soir nga war a xam ne kooku dafa def toog xool ba mu nekkoon ne sëriñ daara bu ñu demee ba bëgg a violer sax xanaa seen xel nekkaat jigéen sax mën ma jéggal ci kàddu gi nañ dem seeti Rangu wala Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi bi. yow looloo la metti. metti na ma mettiwuma xam nga tax fi ma doon méttee mooy ma doonoon ko Nabou divulgué ma mais man Nabou man maa ko gën demin gën Khady Diop demin ndeyam Khady Diop maa ko gën demin ndax nag Nabou moom palmarèsam daa riis waaye bu ndeyam a gën a riis xam nga Pullman bii hôtel Teranga la tuddoon. waaw li ngay wax garaaw na de. déggoo li ma la de dama lay jox ay fee nag jamono yooyu ku tuddoon Babacar Diop moo nekkoon gérant bi Pullman boobu hôtel Teranga la tuddoon ndeyam fa la doon dem. beneen bi mooy mërs ba muy jàpp ndeyam commissaire Jaxate moo fa nekkoon boobu ba mu koy jàpp ndeyam dafa waxoon amul carte ndekk day dem repommade nit ñi dañuy dem 1 mois ndekk ndeyam chaque 15 jours lay dem pour dem defar waat déggoo ma de ba ma lay wax de jamono bi ma lay wax
wax bii Khady Diop li may wax ci Khady Diop jamono jooju mu ngi dëkk Mermoz bii ci kër bu orange ba mu ngi yoroon Renault Clio 19 bu vert ba balaa bu weex ba mu koy jënd mu koy amaat ndeyam a fi am lu kenn amut xam nga ne Nabou ndeyam reconnaître ko woon comme ni mu jëlee doomam bi mu am ak ñag ba bañ ko reconnaître xam nga da ngeen jàpp Nabou ñaari doom la am te Nabou mu ngi am ñetti doom beneen doom bi da koy nëbb Nabou ndi ko ndeyam defoon moom la defaat doomam xam nga dañ naan doom ndeyam da kaa dëgër bu koy nàmpal da koy xool moom daa doonu ndey moom jeex tàkk ndax doomam boobu da koy nëbb ndeyam noonu la doon nëbbee Nabou Daas xam nga Amadou frère am ndeyam kooku la doon wax moom rek la am ci doom ba Kumba Gawar Seck way Kumba Gawar Seck ba yaa ngi koy faatu Amadou geesuma buñ tegee woy bi sax yaay ji yaramam day daw ndax doom jooju ku wax mën la kii mooy sama doom doon nëbb Nabou ngi topp naan laan li ma yor ci ay kër niita na mais yéen ñaar seen problème fan la démarré. amuñu problème Nabou daal xam nga temps yee Nabou dafa fayu. mais Nabou lay attaqué yaa ngi koy attaqué. waaw comprendre nga déggoo ma de xam nga man bëgguma sax di attaqué ti Nabou xam nga ndax la maa Nabou bokkuñu niveau bokkuñu rythme de boxe xam nga parfois di nga dégg xale yi naan école moo ñu boole récréation moo ñu boole. école ngeen bokk mais récréation moo leen boole. maa Nabou bokkuñu école ba récréation di ñu boole. ah bon déedéet moom mu ngi public man maa ngi privé duñu benn man xool ma sama biir a ngi samay ween a ngi nii man fen kaw su jaar fa man lépp naturel la gis nga Nabou dama yor ay dossier moom xam na ne man dama yor ay dossier c'est que Nabou bu demee bay bëgg a fay rek foog Nabou laal ma man de sama problème mooy bii ma sonal bii mooy sama problème. lan mooy bii. bii day dem gratuitement bii sama problème ndax man Nabou mënoon naa wax ma bàyyi ko. ana Kaliphone. non non boo demal moom vocal nii sax may di Nabou mënoon na maa wax ma bàyyi ko mais man sama problème mooy Nabou mënuma koo may dara parce que dama yor ay dossiers yu lourd te xoolal am na yoo xam ne boo su ma ko waxoon dëkk bi day tàkk barke yonente yàlla Muhammad gis nga kër gi mu tabaxal ndeyam boobu këram moo ko moom ci temps Karim Wade la ko amee woon Karim Wade ko may bi mu koy doxal. après Karim da doon jël Nabou gis ndofteem ba ko. kon kay Nabou moom amoon na doole ci dëkk bi. may ma waaye du léegi xam nga Nabou day toog sa naamaan sa location beeg lii waaye maa ngi sant yàlla man dañ may indi demande d'expulsion man dañ may bëgg a génnee waaye man kenn saisiragul samay bagages Nabou ay bagages am yëpp lañ saisir mbaa xam nga ne Nabou lu suukar baraada yoratu ko barke yonente yàlla Muhammad lu suukar café Nabou yoratu ko Nabou xam nga nu muy def day gis léegi immeuble bu rafet Nabou dem waxaale immeuble bi appartement jël ko def ko appartement meublé def fa Nabou Daas nii nga foog ne immeuble Nabou Daas nii nga foog ne immeuble am la Nabou bu fa nekkee ñaari fan ñetti fan Nabou du fay Nabou ñu génnee ko am na gis nga fi mu mujjee woon dëkk mooy ki mu mujjee sëyal ki mu njëkkoon sëyal avant ki mu mujj waxuma mbergaan waaw bëgguma tudd tur parce que sama papa la gis nga fi mu dëkkoon nax moom fee côté le virage bi noonu mooy lii bi kër googu noonu Nabou foofu dañ ko saisir foofu la daanu ba tey ji Nabou yoratul lu suukar baraata Nabou lu dul fen ak di dóor gis nga li ma xam ba dossier Nabou bi nga xamante ni dil bi ñu doon def ci marché marché 100 millions yi li ma xam daa bari. Fatou dana révélation la. barke yonente yàlla moo xam bëgguma nit ku siiw la ci waaw bëgguma tudd tur xam nga tax bëgguma tudd tur. jox ni indice xam nga tax bëgguma tudd tur. nit bu la bëggee am fu mu la teg bul ko di tudd ci yenn yi man bu desoon Nabou wax Nabou rek. la ma mën a wax bu ma ko waxee Nabou doo tudd xajati Sénégal. daa am koo koy rusee kon. waaw dafa non rusewu ma ko moom de mais kooku ci bokk kooku laa rus. ki bokk ci deal bi moom nga rus. kooku laa rus moo tax mënoo ci wax dara. marché 100 millions bi. na mu doxaal na mu demee ka nekkoon directeur ba ka boo waroon tamponné cachet bi na Nabou delloo ci ginnaaw uti ja ànd ak mbergaan nañu buggee woon a la ma xam a bari nag Nabou na ma moytu. waaw wax ñu si tuuti rek Nabou na ma moytu. dilu 100 millions bi. Nabou na ma moytu na fait très attention xam nga mi man bii day dem gratuitement damay ragal rek tax lay mu dem Nabou na ma moytu. kon Nabou lay déglu na ma moytu. Nabou Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi nee na nga moytu ko moom xam na ma sax du ma moromam du ma màpp ndooram bu ma waxee ci man benn yoon du gaaw a waxaat man nag maay def bi rek di ko tontu. ana Adji Sarr yaa ngi koy dégg. waaw sànq rek déggante nañ. mi ngi si jàmm. waaw mu ngi sant yàlla bu wér. déggoon naa fan yi ñu ngi doon wax am ko koy waaj a takk. kan moo koy takk. wax rek ba joxe tur ñu naan kii Carrefour business ki moom Carrefour business mooy takk. Cheikhouna Carrefour business moo koy takk. Cheikhouna frère Adji la muy ku baax. ku bëgg yow de loo ñu ci wax rek. ku bëgg a Adji gëm ko. ku safoo Adji kuy conseil Adji nag bés bu ñu koy takk da ngeen ko yëg. xanaa day jël xale bi bañ ne da koy takk. masu koo jël
man yàlla rek tax may wax barke yonente yàlla moo xam ne mosu koo jël. mais aji mu ngi ci condition yi bien. tout très bien sax aji condition yi mu nekk yàlla ma ko ci yàlla def ma nekk ca. ah bon mu ngi ci yu très bien. kon moom fayeeku na xanaa soo ko barki démb ñaa ci Youssou Ndour ba. kon aji fayeeku na. wuy ma ne dafa am lu weer dee ba ñuy fayeeku. mais aji fayeeku na. fayeeku na comme lan comme nan wuy ma xam nga yaa ngi depuis boobu yaa ngi APR fayeeku woo. mais aji fayeeku na ne nga yaa ngi ci mu ngi ci dans de très bonnes conditions. waale ku nekk ci très bonne condition da ngaa fayeeku ak ku lay fayee. kan mooy fayee ku ko fay. téye na daal. kan moo ko jox mu téye ci condition yi man la kan moo ko jox mu téye wax day leer. wuy ma nangu rek. wuy ma muy bañ maa nangu de mais bu may nangu dama koy nangu ci kaw principe. dama ne dama la laaj nga ne ma mu ngi ci dans de très bonnes conditions ma ne kon téye na. déedéet da nga ne ma fayeeku na. waaw yàgg nga ci APR te fayeeku woo kon aji fayeku na damaa bëgg nga wax ma aji yow ku ko fay. loolu laa bëgg a xam. dama lay laaj yow munoo maa poser question dellu bëgg munoo maa poser question dellu bëgg encore ma répondre question bu ma xamul. mais non aji fay ci bonne condition nga ne aji daa fayeku. ma lay laaj ku ko fay. daa liggéey ba weer dee. ku fi nekk dans de très bonnes conditions rek fayeku. waaw kon li nga wax ñeme woo ko. mais muy ma aji lu mu mënta liggéey aji li mu liggéey yow di nga dund ba dee doo ko liggéey. aji lan la liggéey. aji li mu liggéey mooy fekk nit ñi ci guuta Sénégal gu naroon na yàqu mu fexe ba ubbi bëtu sénégalais yi xëppi leen seen i bët xanaa xamoon ne aji tey ji daal dafa yelloo ñu koy takkal ko médaille d'or. kon yow yaa ngi défendre aji ba tey. ba mu neex. ok ba ginnaaw suba maa ngi aji ba ici repose du ma ci góobee gar ko man du ma jàpp aji tey suba ma koy faxas ndax gisuma la ma koy faxasee ndax tey ji moo ñu génn ci guuta génn ñu ci lëndëm andi ñu ci leer waa kay wuy ma boo bëggee da nga ñëw toog fii nga jàkkaarloog man ngay wax waaye mënut a wax nga naa ne da ngay poser question ñëwal fi boo ma ñemee. ban guuta la génnee ci Sénégal. ban guuta la génn Adji Sarr ku bàyyi woon njabootam bu ko maa waxti Ousmane Sonko dara ku bàyyi woon njabootam bàyyi gàddi kooram bàyyi jabaram xaaj guddi taal otoom ci couvre-feu kagulewu dem ca Sweet Beauté. mais nag Fatou yéen dama wuyu ma ci wax mais loolu yoon setal na Ousmane Sonko. nan la ko setal ku ñu setal na nga ñëf ci kaso bi. non loolu Ousmane Sonko wuyu ma dama lay ñaan rek damaa wàcc yàlla ne damaa am samay nit ñu bëri samay xarit yoo xam ne ci biir Pastef la ñu nekk te bëgg ma lool te bëggatumaa wax dara ci Ousmane Sonko vraiment damaa bëgg daal cadre Ousmane Sonko du génn ci s'il te plaît. waa temps yi dëkk bi jaxasoo na. comme loolu am nga ci droit dëkk bi jaxasoo na showbiz bi maanaam. showbiz bi daal xale yi nekk ci TikTok bi. waaw di yàqante. femme yàq femme bi tax ñuy wax. waaw yow yaa lan moo ciy sa jàng. femme yàq femme kay weesul Nabou Dash ak man. à part Nabou Dash les jeunes influenceuses. commerçants yi jaaykati diw yi nekk ci TikTok bi xale yi. waaye dañoo amul problème rek soxorante bi. amuñu problème dañoo amul problème kaay ma xamal la xaw ma kuy ñëw pour faluwaat xaw ma ku fi yàlla di teg waaye yërëm naa la. ndax lan. ba xam nga ne ba man mii toog ñun valeur yi ñu amoon yu ñu baaxoo woon suñu valeur yëpp la ñu perte xam nga lu ñaan roy ba dàq. dañoo roy ba dàq. gis nga tubaab bi ba ñuy defar ay réseaux sociaux ak ay TikTok ak Facebook. moyen de communication la woon. moyen de communication la woon ak jàllale ay information waaye ñun léegi xam nga lu ñu xam. da ngay gis ma joteeg yow. ci réseaux sociaux ba lañ koy diggantee. dëgg la bu ma lay gaaruwaale ci réseaux sociaux yi nit di fay nit toogal nga yàqal ma diw toogal nga defal ma di après boo toogee nga gañ ci lan xaalis bi ñu lay fay danga koy lekk ñaari fan ñetti fan mu jeex après yow sa conscience nan nga ci am man min def ñemewut naa daf may fay pour may yàq doomu aadama loolu min def mënu koo am ci kaw suuf te ku ma ko wax dootoo ko waxati mais ñu jàpp ay nit ay gor dem nañ ba léegi ñu amul woon problème sax fex nañ ba ñooñu di am problème comme cadre Sidi Diop cadre Wally Seck ñuy ay ñaari ndaw bokk benn Sénégal bi bokk benn hymne national bi bokk lenn lu ñuy représenté ci pays Europe yi muy drapeau vert jaune rouge du Sénégal di suñu hymne national ñu dem ba bëgg a indi ay lii ay tiiraay ay Matar Diop suba teel fii ay pour lan. te ku ci nekk yaa ngi bay sa waar. pour lan Wally Seck na ci yoonam Sidi Diop na ci yoonam Matar Diop suba teel na ci yoonam léegi nga yàq ñooñu noonu wala nga wax leen lu ñëw après nga gañ ci lan te teewul ñoom li ñuy def ñu ngi ci te mosoo gis nga wax leen lu ñaaw ba ñu deltu ginnaaw li ngay di wax ñaaw ñuy gën a avancé ñuy gën a dellu kanam waaye ku noo ko toog xoolal sa bopp. dama lay rejoindre kon li nga wax. Diaspora 221. Pour retrouver toutes nos informations à chaud comme à l'accoutumée, tapez www.diaspora221.tv et optez pour des informations fiables et vérifiées.